ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër biñ leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yii kër yu bakkane yii kër yu noflaay yii tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. yaa waaw yaaw jaala ngi noonu mbëru askan wi mbëru Sénégal mbëru Ablaye Wade waaye mbëru arène nationale waaw yaaw ziar naa la ndeysaan laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ba ma santee sama ndey sant sama baay sant suñu Abdou Karim Mbacke borom maxi max laa root na sama sëriñ Ablaye Wade di ziar ko sëriñ Ndikumaan bu asndo borom Ndikumaan root na Guya transport dama am combat le 22 décembre si diggante Diop de ak Mor Kankang Fallou Ndiaye le grand promoteur Fallou Ndiaye moo tëgg lamb ji man yaaw jaal nag mën na seddade benn tubaab boo xam ne ni américain si bitim réew war ma fekk si fii Sénégal ma bëgg a xamal ne nag combat yaaw jaal bi di combat yaaw jaal combat sénégalais yi la ndax dafa mel ni combat bi diggante Amérique la ak Sénégal moo war a bëreeg mbër bu ñuy ne Sama Fall contre yaaw jaal bu Ablaye Wade bu sang-sang yi bu borom laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam barke sëñ Bamba barke sëñ Bamba barke sëñ Bamba waaw yow est-ce que américain bi gis nga ko mu ko gisee ak maskam dama ni noo kii bu ñëwee ni booy géejawaay bi di fiyaaw la koy def non man boo xoolee sama carré kenn xam ne ma ragal si làmb ba nga daal di xam yaaw joob xam ne nga ma ragal ma dama koy ñàkkante ba dee wala nga rey ma wala rek ma arrêté la waaye man làmb Sénégal fii man xam ne ma dugg si yaafus daan tubaab nag duggulal si man drapeau Bégaay Mbay bëri naa ko woon benn dëkk ba ñu Kounour bëri ñàkk mu daal benn tubaab kon man waaw mu def benn tubaab loolu yàgg na gisee Bégaay Mbay nga woo ko téléphone nga ne ko ndax yaaw joob naa daan tubaab ñàgg tubaab boobu nu mu tuddoon non fàtte naa ko fa yàgg quoi loolu entre 2008 2009 la woon noo ko daanee woon non man lu ñuy bëre mu sulu ko dama bëri moom si ko ba yaakaar foofu ma doon coppe tànk dëj ko mu toog yaaw bu njëkk ba voilà noonu la demee nag moo tax combat bii nii si la may Sénégal bismillah sapo ndaxte man mi ànd ak Malick Seras yi yéeg si diine di entraînement xam nga Malick Malick sama njëkk diine la sama njëkk laa si man ndaxte man samay combat heure bu ma respecté ànd ak moom si géej Malick yi rek yaa ma ne ko kon suba ma dama si gis résultat xam nga fa lay tiite ma ñàkk ñëw entraînement wala entraîné wu ma comme combat yi passé entraîné wu ma ko woon ndax heure bu ma xëyee maa ngi permanence Ablaye Wade amoon yaakaar Karim Wade day ñëw Karim Wade mujj ñëw moo tax sama combat yi mujj koo perte mais tout le temps nag boo gisee sama combat yi lu ma daanoo rek nga xam ne ba léegi sama ngëm laal gu suuf sama rase rek laal suuf rase rek laal ndax damay dem bay daan ñu ne yaaw daan na waxoo yaaw daanu na ab waaw tout le temps maa def samay action ndax loolu yëpp ñàkk entraînement la ndax su ma mbotee rek waa ji dama fekk mu gën maa di samay delloo moo xoolee moo tax combat boobu Modou Lo ak Boy Niang boo ko seetaanee premier combat boobu
boo ko seet ak Modou Lo Ama bi nga xam ne Yawou Dial même chose la daanoon si lamb ji kon man nekk mu mbër boo xam ne dañ koy daan ba jaaxaan ba teen asamaan si waaw man sama carrière nag la sit kat bi sax dama koy may gars yi waaye gis naa may gars yi sit kat af yi ndax sama combat yu mujj avant ñaari defet yi fes bi moo laaloon fes bi xam nga bu ñu ñëwee yow am na fes yow ban defet ngay indi wala tey da ngay non bi damay daal bii damay ñaan suñu borom si bu amee ndogu suñu borom si kàttanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam si barke alquran bi yàlla fal ma cet ak lamb ba bés ba jot Sénégal yi ma simil sapo dañu xam ne lamb ji ba dama say bokk mais yow américain yi léegi niñ duggee ci lamb noonu lañ duggee ci maamu nii tey baa ñu indil benn nen doo ñu ko indil non man lu ma laa indi si ne dafa indi sama tablet ne dama koy placer si digg géew bi changé ko sëriñ non changé gu ma ba léegi fu ma nekkoon fa laa nekk barke Seydina Mouhamed xam naa ne moom bu arbitre pour moment bu ma ñu jëlee barke Serigne Bamba ku xef doo gis jël bi waaw noonu la nar a demee barke Serigne Bamba mais yow ñu ne combat bi parce que da nga toppoon élection yi teg na Karim Wade day ñëw ba nga daanu waaw mais sa combat bi ak législative bi di ñëw te nga xam ne Karim Wade daa bokkaat ci affaire yi day ñëw waaw toppaat loolu ba dootal combat bi non instant bii nii xam nga tey moo boo xool tey le 2 man entraînement naa depuis le 15 bii passe xam la fin daanaka ba tey le 2 instant bi laa koy enchaîné encore ba weer bi jeewaat beneen au mois bu mujj bi nag si laa koy boole contact bi ay le 22 décembre le 22 décembre Sénégal bi ñu simu sapo ndaxte dinaa njuug 15 mètres njuug laa njuug 15 mètres dinaa ko njuug ñu xam ne tànk bi ak tànk bi ci tomo du ko laal su la ko waxee nga war ko mën a gëm xam nga ne gaynde fii la jaar xam nga ne Gouye Rafet fii la jaar xam nga ne Jules Baldé numéro fii la jaar xam nga ne Bosse numéro fii la jaar xam nga ne Tapha Tine fii la jaar xam nga ne Boul Khadi fii la jaar commissaire bi di ànd ak Balla Gaye 2 ma door ko mu jaaxaan yaay champion nag di neex a dégg nag 60 kilos lu ma faible 60 kilos lu ma entraîné 60 kilos waaye looy wax ba sama kurfañ bi dala moom da ngay jaaxaan waaye kurfañ bi moo gëj a jóg kurfañ bi moo gëj a jóg est-ce que kurfañ bi le 22 décembre dina ñëw inchallah lañ gëj a gis kay arbitre lépp su ma suulee samay tànk nii waaw su ma neexee ma dox sa kaw su ma neexee ma dem ak yow latéralement su ma neexee dem ak yow gauche su ma neexee dem ak droite su ma neexee nag ma bëri yow nii sa tànk favori ban tànk loo xool bii lay teg gauche te bii su ma ko tegee boo dawee ñëw dootoo ko ñetti lewaat ku maase waaw wala ku pour mën koo dal bu américain indee droite kon non